ñasan salaam nee na jëfal na Bamba ñetti junni. man de bis ni ki tey dootuma lekkati lëkk yàpp lëkk dootuma ko lekk néew ma kenn dafa xaram waaye ba ma déggee Seydina Hasan Salaam bu njaareem sëñ Seexuna ni ma sëriñ bi moo ni ko na ngeen bàyyi lekk lëkk sëñ Seexuna ku jigi sëriñ bi la sëriñ bi la bu ko jege ba nga ko daan wooy bëkk maanaam bëkk néeg moo tax ca waaye werekaan naan génn na réew mi fu ne yow wër na ci réew mi fu ne yow laa jël sëtam ba kon nga naw te gën a sopp Baye Salaam sëtam boobu mooy sëñ Seexuna moom moo ne ma bés noo jigéen njaareem dem nawetaan yi maanaam vacances yi kuure yi moom sëñ Moussa Salaam bu mag maa ngi koy nuyu ba dafa demee ñu nuyu ànd ak sunu xaj dem rëbb bu jàpp ak lëkk lekk ko ba ko lekkee pare sëñ bi jógee njaareem ñëw fekk leen kuure ni leen bis ñi ki tey bu leen lekk ci lëkk tegal leen ci ni leen ndax lëkk noppi mbaam la bopp bi bopp bu muus la bëñi doomu aadama la geen gi génn bëy la waaw tànki xaj la tegal leen ni leen nag day gis mbaax ni doomu aadama ni jigéen ñu bu leen ko lekkati kon sëñ bi tere na ko néew ma kenn dafa xaraam waaye sëñ bi tere na ko njabootam muy sëñ Seexuna te njaboot gi duñ njaboot deret kese ndax sëñ Saliou Salaam nee na sëñ bi neewoon na ko bés yéen du ngeen sama njaboot mooy ñi nga xam ni duñ ma fekk jamono waaye dañ may bëgg lool kon ndegam tere na ko noonu ñun ñëpp la ko tere njaboot gi kon ñun ñi nga xam ne dañu bëgg sëñ bi bis da ngeen xam ne sëñ bi daan na tere ñuy lekk lëkk bëy daana tere ñu koy yar waaye daawul tere ñu koy lekk ndax sëñ Seex nee na bés ànd na ak sëñ bi ci dibiteri yi sëñ bi xool ndawal gi ni borom dibiteri bi lii yàpp bëy la man duma ko lekk waaye lakka ci sama sët bi ndax ñu nitu yàlla yi yàlla duñu baal dara waaw te bëy suñu wax na suñu moom bàyyi ma sekk ni ko alalu jinne la mbir bëy yi fi jinne la ni ko taalibe jinne yonent yàlla Suleymaan ñoo ko jox addiya mu ñaan ci ñu mu bañ a dellu waaw moo tax daanaka daawu ko lekk waaye nag daawu ko tere njabootam waaw lu ci mel ni jën sëriñ bi daawu ko lekk waaye daawu ko tere njabootam moo tax ci kër ga daan togg bu ñaari cin benn bi moom ak booy jërumu jigéen ñoo fay lekk muy ndawalu xar bi ci wàllu nawaroon nag bi ci des nekk jën bu leen neexee waa kër ga ñu lekk ko ndax nee na bëy bi amul gis safurlaa jën amul gis-gis amul bachira moo daal dañ ci léebu yi leen tooñ nga leen yéen bëgg naa leen di xam-xam waaye da ngeen bëgg jën te jën koy lekk doo gis kon nag ngi des ñu adama ki magam yàlla yàggal fa seen bàyyi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu salaam nee na jëfal na Bamba ñetti junni at sëriñ bi door a feeñ ba nit ñi man ci jot sëriñ Asan de nee na lii ko yàlla may romb na ay kayit salaam nee na ko cey xel muy xalam xamul li bur bi yàlla jox sëriñ Asan Salaam te moom rek la ko jox lum masa wax lum yàgg-yàgg ding ko gis yàlla ko jox kas fu salaam yaa sori gis bis bim gane àddina rek la yàlla jox sayyiduna Xudar garaat bi mu ko jox ilmu diraaya mooy garaat bim njëkk a jot ca lay gisee gis-gis yu raw gis-gisi bët képp ko sëñ Asan Salaam masaana gis xam na la xam ci yow lu raw li bët di gis xol bu lëndam ak xol bu leer bu mën a doon sëriñ Asan xam na ko moom la yàlla woon gis na ko gis bu mel ni ab biteelu weer boo sotti ndox li na ci biir lépp a ko leer ni mi janoog nit ñi ni lay janoog itam malaaka yee ginne yi kii moo ami ndam saa su waxaan malaaka maa ngi jël si nit ab diir bu néew ñu tàgge ko ka moo Asan Salaam nee na jëfal na Bamba